جفل لا مساوة أما باسم الله سنفل لا مساوة أما جفل يا كتب سلمان يا رب الله سنفل أنا صب إمام جار متفرحان يا كتب سلمان يا رب الله سنفل على جفل Mame dama demo fil bar lay borom bindi Mame dama demo fil bar lay sunfal ala jibal saguru ngir fi dini lay sunfal ana wandini ana papai ala jibal saguru ngir fi dini lay sunfal bayi sirim besir fal nina saguru ngir fi dini lay sunfal ay mam mor say jaxat alquran saguru ngir ini lay borom bindi alaaji Fallu wax leen sabure nga fi diine lay sunfal ana sampay Sëriñ Basiru Fadilu sabure nga fi diine lay sunfal sabure nga fi diine Abdul Karim makarim al-akhlaq sabure nga fi diine ini lay borom bindi alaaji Fallu ñi ngi lay damo nun murid lay sunfal damo leen jëm alaaji Fallu ma Tuuba ñi ngi lay damo nun murid lay sunfal alaaji Fallu ñi ngi lay damo مريد لا يسنفل مريد لا نجلي دمو مريد لا يسنفل على جبل نجلي دمو مريد لا يسنفل على جبل مكتوبا sabure nga fi diine lay sunfal sabure nga fi diine alaaji Fallu sunfal sabure nga fi diine lay sunfal maga Tuuba alaaji Fallu sabure nga fi diine lay sunfal ana sampay walli wo alaaji Fallu sabure nga fi diine lay sunfal lu wax mu am moo juboo boroom muriidu lay sunfal ci Sëriñ Fallu banga ba maaka ay weet lay borom bindi banga ba maaka ay weet lay sunfal alaaji Fallu barmana lay Sidi Lamin Bara Aminata Lo bayu Seex Sidi Maxtaar sama waaja yàlla boole yàlla Baay Sall Seex Saaliu Mbàkke Seex Saaliu ana sa gëni Seex Saaliu ko bëgg dugal taxaw ca kaw màggal Sëriñ Saaliu kuy bëgg Sëriñ Saaliu dugal màggal Sëriñ Saaliu Seex Saaliu Seex Saaliu Mbàkke Seex Saaliu borom lagal Seex Saaliu Mbàkke Seex Saaliu Mbàkke Seex Saaliu tibbal te doon nun maa la jox lu la gaañ hay doomu Bamba
wax leen cantay waral lii cantay waral lee wax leen luy dul jeex man maa ngi sant maa ngi ma àndal Baay Faal Sëriñ Saalu sama waaja Seex Sidil Moxtaar Sëriñ Seex Mati Lô Seex Sidil Moxtaar Sëriñ Seex Mati Lô Seex Sidil Moxtaar Sëriñ Seex Mati Lô mi ne madorow kaay daawul digloolu aay moo baax moo baax moo baax ana sappi Seex Sidi Maxtaar bi may di bàyyi te daawul digloolu aay te daawul ana sappi Seex Sidi Maxtaar bi may di bàyyi te daawul digloolu aay Tadaawul Sëriñ Xaadim